Rewmi 24 TV. dal leen ak jàmm ci xibaar mercredi 27 septembre niki Serigne Habib Sy Dabakh mi nga xam ne rek yëkkati na ay révélation yu doy waar daat koy jëmale ci ki nga xam ne rek mooy président Ousmane Sonko moom mii di Serigne Habib Sy Dabakh ma ngay xamle na rek digganteem ak Ousmane Sonko cafeel ga fa nekk rek mënu kaa wax moom mii di Serigne Abdou Aziz Sy Dabakh Serigne Habib Sy Dabakh ma ngay xamle na rek digganteem ak Ousmane Sonko ci biir xolam la rek képp ku koy bàyyi rek bu ko ñëpp di bàyyi sax nañ ko bàyyi waaye Ousmane Sonko moom ci biir xolam la nekk xamul lan la yàlla rek moo ko def ci moom ndax rek cofeel gi nga xam ne am na ko ci Ousmane Sonko saa su ne rek moom da koy gën di fasal moom mii di Serigne Habib Sy Dabakh kon mi nga ko ginnaaw rek ba ñu nekkee ci gàmmuk Tiwaawan gi tey jii moom mii di Serigne Habib Sy Dabakh yëkkati yooyu la révélation daal koy teg ci leaderu Pastef bi nga xam ne rek mooy Ousmane Sonko moom mii di Serigne Habib Sy Dabakh daal mu ngay cant gu amul app ak ngërëm jëmale ko ci ki nga xam ne rek mooy président Ousmane Sonko kon Ousmane Sonko mi nga ko jamono yi ma nga ci hôpital principal di ko ñaanal rek liberté rek incha allah parce que jamono yi ñu bari ci peuple bi rek ñi ngi sàkku ñu libéré gi nga xam ne mooy Ousmane Sonko.